danaka def nañu fukki at ak juroom ñaar ngeen xamé ñu ci benn position mo position bagn kat bi tay nak li def té ñu war ko wax moy ñun danaka ku melni man da ngeen gisson campagne laata muy door ngeen gisson ñu gennon ci benn bannière bu tuddu gox yu bess ñu investiron ma nek tête de liste au niveau départemental mu nek li nga xamantene dugon na ci ak ardeur ak engagement ak sañ sañ bi nga xamantene comme ni ngeen ñu xamé won rek luñu dugg lu ne tant que gisunu lenn luy tax ñu soppé ko duñ ko soppi ñu dem ba ci biir gis ni malheureusement pour ñun campagne bi door na depuis dimanche ñepp ñu ngi doxé campagne ngeen di deug ci terrain bi ñu naan ñenn rek ño nek ci terrain bi té ngeen xamone ni ñun amon nañu ben originalité bi nga xamantene mom lañu bëggoon duggé ci campagne bi depuis dimanche minuit bi mais malheureusement ñu andal xéna ñun dayo buñu am wala nuñu mel ci dëkk bi dañ ko xawa ñak xam wala ñak xam suñu pass pass ci li nga xamantene mom moy suñu yëngatu tay amna lu fi am moy lan moy man ak ñima andal yépp nenañ dañuy dem soutenir coalition bi wala ñi soutenir ñi nga xamantene ñom ñoy pastef en l'occurrence le président Ousmane Sonko ñun ak ñima andal mom lañuy dem soutenir pour élection yi nga xamantene mom mo wara am ci le 17 novembre.